diggante bi gàtt na lool waaye liñ ci gën a yéeme rek mooy le sëñ Saliou daa wax naan Sëñ Tuubaa de danaa wax ne nit ñi de man rek lañ bëgg waaye wax ne nit ñi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg ndax ku ne xam nga ne toll nañ ci waxtu wu xat ndax nawet bi dëgmal na tàmbali naa taw tuuti màggalu Tuubaa yi ba xasee jub si képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa amatoo benn bëgg-bëgg amatoo jenn yitte mooy màggal Sëñ Tuubaa kon nag sëriñ bi ñoom Sëñ Tuubaa waxoon rek te haasa taalimu mimman yaalamu xaa'inatal a'yuni wal a'yun mimman yaalamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur loolu Seex Muhammadul Muntaxaa mooy da koy liy dox diggam ak Sëriñ Tuubaa ndax sudurul axbaar xuburul asrar moo tax am na si yoo xam ne kenn mënu ko xam waaye ku xool ci li weesu rek sam xel gën a dal ndax ba jàngoro ju mbas moom duggee ci réew mi adduna sëpp jaaxle ngir ne fu mu ndaje am jàngoro ju yokk sëriñ bi woote bisu zikrullahi woote bisu alxuraan woote bisu xasida mu màggal ci jàmm ci déwén sa mu del si waat mu defaat bu ñetteel ba rek boo siñ mu saafara jotal ci kër Sëñ Tuubaa mu wax ca kàddu bu xóot daaneel luñ ci góobee ne gar ko waaye nag dañuy ñaan mu dox ca tàggoo bu faw boobu ba nëgën ne kenn déggatu kon na suñu xel dal te suñu jot rafet te xam ne lii keroog ba mu yónni Sëñ Musaa di la ko wax yëg-yëg boobu la ko keroog màggalu Daaru Xudoos si waxaat na ko ñoo toogaat maa moom moo wax ne lim ci